asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba fukki fan ak juróom benn ci rabiu saani muy weeru rakki gàmmu di ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook benn pan ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak juróom benn dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tee ci àllarba ji rafetul ñaanuk bés bi yow sama boroom maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ma lay laaj lu ma xamul budul sa njëggal ak sa yërmaande ci man dinaa bokk ci way perte ñi rabbi inni a'uudu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taxfir lii wa tarxamni akun min alxaasirin rabbi inni a'uudu bika an as'alaka ma laysa lii bihi ilm wa illa taxfir lii wa tarxamni akun min alxaasirin xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na noddukat yi ëllëg yowmal xiyaam ñooy gën a gudd ay doq ci nit ñi. xadis bi muslim nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam almuaddinuuna atwalu nnaasi a'naaqa yowma alqiyaama rawaahu muslim. waxtu julli suba waxtu na tàbbi 5h46 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn tisbaar 13h17 benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñaar takkusaan 16h17 ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñaar timis 18h41 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn gee 19h52 juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h01 juróom ñaari waxtu yu tegal benn simili di so 18h37 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom ñaar yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin